xamul lasara suñu borom dafa ñu see cëral ñu ñëw di ci dimbali ay doomu aadama ak di ci jàppale doomu aadama. nit ñi jóg di wax comme kuy politique bu fekkee internet nga ko mën a defee nga daal di ñëw ci internet bi wax ko ngir jàppale jaamu yàlla yi moo tax ñu ñëw fii suñu teewaay mais bu dee taraanga suñu borom jox nañu ko bu dee lekk gu neex ñu ngi koy lekk bu dee yëre yu rafet macha allahu taala ñu ngi koy sol kon bu dee kër gu rafet macha allah suñu borom suturaal nañu fi ba ma juddoo ba léegi li may wax mosuma luyewu ma du ma fay location moo tax du ma fen du ma sàcc ndax du ma xalaat le 25 wala le 26 xalaat ku may fay su ma neexee mën a liggéeyatuma la star damay tëdd di nelaw damay lekk lu neex di naan ba mandi macha allah di sol yi lay rafet ndax kenn teguma benn pression suñu borom teral na ma kon bu ñu génnee macha allah ci internet bi dañoo ñëw ngir dimbali jaamu yàlla yi waaye ñëw bi ñu ñëw fii nekkul ni dañoo ñëw pour nit ñi gëm bi loolu dafay am solo ndax sëy dafay am solo yàlla dafa bind góor bind jigéen ndax dafa wax ci alquran yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin wahida wa xalaqa minha zawjaha wa batha fihima rijalan kasira wa nisaa wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arham inna allaha kaana alaykum raqiba la alquran wax kon bu ko defee sunu borom dafa boole góor ak jigéen ñu sëy bu ko defee ñu tegu ci yoon woo xamante ne yoonu ragal yàlla la buñ ko defee ala kulli alin sunu borom mën na leen a dimbali yàlla mën na leen a may njaboot yu barkeel waaye loolu di sëy ala kulli xaalin balaa nit ki di fi dugg dafay am loo xam ne dafay war ci moom mooy mu xool ko ba pare waaye xool sëy moo yombut ndax sëy boo fi gis fii mu am problème avant ñuy takk sëy bi li ci ëpp dem nañ ci sëriñ mu xool ko ne sëy bi baax na dem nañ ci sëy bi sëriñ mu xool ko ne sëy bi dina continuer dem nañ ci sëriñ xool ko ñu ne wërsëg gi ànd na waaye xalaa kulli xaalin boo gisee buñ ci duggee ba ci biir bu ñu demee nga gis sëy bi am problème mooy dañ koo xooloo ko xamul la muy def dañ koo xooloo ko mënul la muy def waaye xalaa kulli alin ñun sëy bu ñu xool ba ne la sëy bi baax na boo ci duggee am ci jàmm waaye sëy bu ñu xool ala kulli alin ba ne la bu ci dugg ku la mën a wax nga dugg ci boo ci duggee gis ci gàllankoor kon fa tabaarakallahu moo tax sëy li ma ci takk kon képp kuy dugg ci sëy wala ngay dugg ci waruwaay moo xam oto la wala fas wala di ko bëgg a jënd ala kulli xaalin na nga dem ci ku xam ku yàlla baaxee baatin mu wax la ci lam la ci wax nga def ko bu dul loolu ala kulli alin boo ci duggee ci noonu mën nga ci am gàllankoor moo tax ñu ciy def ay liggéey yu am solo képp koo xamante ni bëgg nga takk nit ñu teg la ci yoon woo xam ne di nga ko takk képp koo xam ne takk nga nit ba pare te xooloo ko woon boo ñëwee seen i biddéew am problème wala seen i tabian boo ñëwee ci ñun ñu réglé ko ala kulli alin ba ngeen ànd ndax niñ koy jëfandikoo mooy wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu kon nii rek la demee ku tedd ki ñu ngi lay ziar bu baax a baax macha allah. wàllum hémorroïde dégg naa ne da nga cee ay loolu ba képp ku nekk coow li bari na ñu naan sëñ Abdou Fakhir lan nga ci mën. waaw hémorroïde feebar yooyu sunu borom dañu see may li ci mel ni hémorroïde li ci mel ni ndoxum siti li ci mel ni tële ala kulli xaalin fu mu ne nii may wax ak yow maa ngi ceeg ay colis yoo xamante ni bitim réew la war a jëm te seen i borom ñàkk nañ alal junne ñii seen i borom joxe nañ xaalis nañ ko joxoon déggatuñ leen ñii seen i borom joxe nañ xaalis ñu dugal leen liste noire waaye fii képp ku fi ñëw ala kulli xaalin heure boo ñu woowee jotooñu defal ndànk rek nga tee boo ñun dinañ la woo téléphone ndax ñun dañuy wax ni képp ku ñu woo téléphone donte junni nit lañ boo ñu jotul defal ndànk por kenn laa leen di topp di leen woowaat ndax fii soxlawuñ fi dërëmu doomu aadama képp ku ma jox sa xaalis ma ñaanal la ma lay ñaanal jotoo say bagage wala joxuma la ka na mu waree boo wootee wala mu woo leen yéen bu ñëwee ala kulli alin ma jox ko lu ëpp la ma joxoon waaye nag ala kulli alin doo leen ko door a gis doo leen ko gaaw a gis ndax ñun ñu ñuy liggéey dañ koy teg ci cadre alquranil karim te ñun du ñu lekk lu leewul du ñu fen du jël benn alal boo xamante ne lii ak alalu maanaam dama ko amee ci lu teeyul bakkanu nit ki moo tax fi képp ku fi indi sa alal na sa xel daal lañ la wax ala kulli alin daneen la ñaanal lu raw lag ñu fay kama habbatan min ni daal di koy def nañ koy def ak sunguf yooñ koy booleel bu ko doomu aadama bi takkee am bayra bu ko nit ki sangoowee am bayra bu ko nit ki naanee nit ñi topp ko fa tabaarakallaahu kon loolu lañ ciy liggéey ku baax ki jërëjëf tabaarakallaahu mbirum këyit suñu borom daf ñu cee may maanaam ñaan yàlla moom man loo ñaan loolu dama bëgg mu leer ci nopp doomu aadama yi nekkul lu ma fabriqué nekkul lu ma forcé nekkul loo xamante maa toog ne dama bëgg a ñaan yàlla moo ma ko man loo ak Macky Sall laa yemale dof bi ak premier ministre laa yemale gëw ma yooyu li ma gëm mooy lan dangaa ñëw fii ci kër gi dangaa bëgg mbir dama lay wax lu ma nekk ñu ànd ci lu boo bëggee indi lu mante ne ma ne la fa tabaarakallaahu mën ngaa dem seeti faneen waaye man nekkuma ci yooyu moo tax këyit képp ku ko bëgg te ñëw fii sama kër gi ala kulli alin wala ñu déggante téléphone ndax man ñi may ñaanal te gisuma leen damay bëgg ñu bàyyi xel loolu ndax sama
kurus gi sëgam da ngay nekk fii woo ku nekk Belgique wala nga nekk woo ku nekk Italie wala Angleterre loolu mbirum tubaab la ismu waaye la ma xam moo raw loolu moo tax su ma téye sama kurus gi bàkk ci sunu borom jaar ko fa ma koy jaar si par la seconde sunu borom régleel ma loolu moo tax ku fi ñëw bëgg këyit ak dëkk boo mën a ne saye boo nga dem tëdd nelaw te xam ne ala kulli alin sunu borom dalay jox këyit yooyu ndax dañ cee yor secret yoo xamante ni yu wér a wér la bu ma la joxoon sax yow ngay faj aajooy jaam yi bu ma leen joxoon ngeen di faj aajooy jaam yi yéen boo leen ñëwoon sama kër weer bu ma neexee ma def leen ab sëriñ ndax sëriñ yi ma gis fii yéen bu ma ñëwee ma forma leen weer ngeen dàq leen a ñaan waaw sëriñ yu bëri yi ma gis fii ñu naan dañuy ñaan wallahi azim bëri wax ba nga xamante ni képp koo ci tegoon ne ko rëddal ma mu sallas mu rëdd ko mu sallas nga ne ko baytu bii nu mu tudd du la wax baytul kursi yu du la wax xalam du la wax xutbu du la wax ars ndax xamuñu ko ku ci nekk nag boo ko joxoon bu la waxee turi boo ko laajee ne ko duggal fu nekk xaatim mënu koo dugg kon ñooñu xamuñu lasraar wax ji moo bëri waaye sénégalais yi ñi ci ëpp dañoo xàmmeewul bu ñu bojj ak bu ñu boxam ñu baal ma ci kàddu gi day yu bëy ak pasti la ñuy jaawale moo tax dama leen di xool di leen yërëm xamuñ sëriñ bu mën a ñaan xamuñ nitu yàlla xamuñ tappalekat xamuñ fenkat xamuñ ko bëgg bës moo tax chaque jour buñ la woowee ne lekk nañ sama xaalis dama leen a yërëm dimbali leen seen bopp ngeen ñëw ma dindi leen ci xaxaat yi dimbali leen seen bopp ngeen ñëw ma ñaanal leen boo leen ñëwee ma def leen ay borom xaalis boo leen ñëwee ma def leen ay nit ñu tedd boo leen ñëwee ma def leen nit ñu gudd fan boo leen ñëwee ma def leen nit ñu mucc fa tabaarakallaahu ñun suñu borom suturaal nañu jërëjëf ku baax jomeeti naa laay wax rek ndeysaan kon donc am na solo suñuy mbokki internet ñi surtout ñi nga xam ne yéen a nekk si diaspora bi ñi nga xam ne tamit da ngeen a bëgg a tukki bu ngeen déggee kàddu yi nga xam ne sëñ El Hadji Diop jot na ko jàllale fii nga xam ne moo ci Galsen Buzz donc daw si leen ngeen ñëw fekk si sëñ El Hadji Diop dina leen defal parce que ñun bu ñu déggee si ñi nga xam ne tey ji jot na ko waxee ñun dofuñu ñun xam nañ bu baax bi ak bu bon bi buñ seetee nit ki bu waxee dinañ xam ne kii nii am na fa mu waxee donc dañuy avancé ñu gis ne Coupe d'Afrique bi def nga ci lu rëy ñu jëm ci li nga xam ne moo di coupe du monde bi sénégalais commencé naa am li nga xam ne moo di ay jafe-jafe Matar Ba Yankhoba Diattara coow loolu noonu noo ko dund. waaw coupe d'Afrique dañ cee liggéey wax naa ko waxati ko dama cee ñaan suñu borom ñàkk ci sama yàlla ñàkk ci sama doole ñàkk ci sama xam-xam ñi ma dëkkal xam na ko ak yenn nit yi nga xamante ni ay yor nañ ay internet wax dama cee liggéey am solo bu ñu bëggee coupe du monde bi incha allah ñu indi ko ci Sénégal nee naa kii nekk fi ci fédération bi man xaw ma turam sax kii mujj fee ne nee naa ko na ma woo soxlaw ma mu fay ma ñaar dërëm soxlaw ma mu fay ma ñetti dërëm li ma koy wax mooy sarax ya may wax na koy def ci kàttanu suñu borom incha allahu taala ci kàttanu yàlla dinaa fexe ba coupe bi ñëw fii ndax ñaan ya ma fi defoon ba léegi yu ko raw a ngi fi nee naa war naa yóbbu équipe bi ba quart de finale te du jël bii ndax man ñi may liggéeyal ci football ak nit ñi ma xam nañ ni loolu du kaa ci man su ma la nee doo dugal ci camp yi ku baax ki doo ci dugal waaw yàlla may na ma lu mel noonu kon football suñu borom dañu cee dimbali ak lu dul football bu ñu ñëwee fii ala kulli haal te man maay nit ki nga xamante ni man maay ñëw ci stade wax la bii camp yi di duggee man maay kiy ñëw ci stade wax la yan moyen ñooy gañ match bi man maay ñëw ki stade wax la yan banc ngay toog pour gañ match bi ku tedd ki man maay ñëw ci stade wala ban temps la bii bi di dugg loolu man la ko yàlla may kon képp koo xamante ni bëgg nga réussir ci football wala kii bii nu mu tuddati ki nekk ci président fédération bi bu ma contacter dinaa ko teg ci yoon ndax match yi ñëwoon ci coupe d'Afrique du ñu ne dañuy Sénégal day gagné kase de damay wax score yi deuxièmement damay wax heure bi Sénégal di dugal troisièmement damay wax ñaata lay dóor ala kulli alin lii mooy ñaan kon sunu borom moo ñu ko defal te lépp luy ñëwit ci réew mi sunu borom dañu koy wan wax jee bari naan tararararararar waaye nag sunu borom mayent na te doomu aadama yi nit yi laa wax nit yi ndax yàlla sax ba muy wax dafa ne yaa ulul albaab borom xel yi laay waxal comme nit ñi am xel xam nañu ñun sunu borom dimbali nañu xam nañu sunu borom teral nañu ndax amul kilifa gu fiy wàcc fii te duñu ko gis ba fi kilifa gii mujjee wàcc fii nga xamante ne moo fi waañu bari ki dem ba may waaj a màggali lañ ma wan demam ak yeneen kon man fii lu fiy xew ci réew mi président ki kay doon xam naa ko coupe du monde bi buñ ko bëggee jël xam naa nu muy demee bu ma ko bëggee xam kan moo koy jël xam naa ko kon man ku tedd gi suñu borom dimbali na ma suturaal na ma kon képp ku bëgg suñu borom faj sa aajo kaay ma dimbali suñu borom faj ko fa tabaarakallaahu nga dolli ci politicien kon yaa ma gën a xam ñoom ñëpp ñi ci ëpp xam nga la ñu doon ku ci nekk seen intérêt bopp kon képp koo xamante ni yaa ngi ànd ak moom muy président te jàpp ni lii tey ji nii mën na koo ñàkk ci yow loolu amuñu ci yaay amuñu ci baay amuñu ci nijaay dañ lay wàcc ndax gore bëriwu ci ku gore amuñu ci ñoom ñu néew lañ bokk kon bu ko defee li ma leen doon wax laa leen di wax ay politique ak ay lépp nañ ko bàyyi xel te xam ni doomu aadama bi bisa ngi nii da ngay faatu kon lépp loo ciy def na nekk looy xam alal ji ñuy jël di ko dugal faneen ak faneen nit yàlla nañ ko jox doomu aadama yi ñu jariñoo ko dund gi seer na lekk gi kenn xamul ñaata lay jar pour nga mën a dund ak réew mu metti mi
jeunesse yi liggéeyuñ ñu jàppale ndaw yi ci loolu moo gën ñu nekk fële di wax ay wax yoo xamante ni amul bopp amul genn. pour man loolu moo gën moo tax sama benn kilifa daraan wax ni jàngal na ma xam-xam kooku mësta nangoo ñaanal politicien du lekk alalam ndax boo waxee suñu politiciens yi la ca bare lañ lay jox moomuñu ko yow ci nga bokk sa morom ci la bokk loolu képp koo xamante ne yaa ngi faral di jëfandikoo seen xaalis bi nga xam ne mi ngi jóge ci nguur gi nga ne yow ab sëriñ nga dootoo am ijaaba ci sa diggante ak sa borom lépp loo ñaan yàlla mu bañ ndax dafay couper connexion bi dox ci sa diggante ak sa borom kon sëriñ yi nañuy bàyyi xel bul ne nit ki am na alal wala am na xaalis rek lu ma jox naay lekk xooluma nu mu demee ak fu mu jëlee kon képp kuy ñëw ci yow man bokk moo xam politicien ak lu mu mën a doon boo ñëwee dama lay conseillé ba yaa ngi xool sa digganteeg sa borom ba yaa ngi xool askan bi la yàlla dénk ndax kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'in nit ku ne sàmm la te sàmm bu ne yàlla dina la laaj nan nga doon sàmmee kon képp kuy ñëw ci man ak ndomba tànk boo mën a am lii laa lay dénk fa tabaarakallaahu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. nit ñaa ngi fi waaye bu ñu ko bëggee xam nekkul loo xam ne damay toog ne dama koy xool pour mais bu ma ko bëggoon xam suba bu ma ko xoolee ma ne la diw mooy nekk président mais jaralagu ñoom ñu ngi fi mais bu ma ko bëggoon a xam tey mën naa la woo suba ne la diw moo koy jël mbindeef li may wax man du ma nit mën a tegg ndax seetuma kii yor petaaw wala kii yor kurus kooku mooy wax ñu mën ko tegg mais man damay wax li nga xamante ni borom bi dogal na ko ku yàlla bind mën a koo tegg moo tax su may wax damay wax li yàlla dogal ba pare nga xamante ni ala kulli ali kenn mënu ci dara loolu laay wax su ma ko bëggoon a xam suba dama lay wax li ci yàlla dogal te bu boo sëriñ ceeg ñëpp dem toogi noppalu te xam ni loolu mooy am waaye nag amaguma seen jot pour xool leen loolu kuy nekk président ak yooyu wax dëgg yàlla talaguma leen pour xool ko fa tabarakallahu jërëjëf du la wax xalam du la wax xutbu du la wax ars ndax xamuñu ko ku ci nekk nag boo ko joxoon bu la waxee turi boo ko laajee ne ko duggal fu nekk xaatim mënu koo dugg kon ñooñu xamuñu lasraar wax ji moo bari waaye sénégalais yi ñi ci ëpp dañoo xàmmeewul bu ñu bojj ak bu ñu boxam ñu baal ma ci kàddu gi day yu bëy ak pasti la ñuy jaawale moo tax dama leen di xool di leen yërëm xamuñ sëriñ bu mën a ñaan xamuñ nitu yàlla xamuñ tappalekat xamuñ fenkat xamuñ ko bëgg bës moo tax chaque jour buñ la woowee ne lekk nañ sama xaalis dama leen a yërëm dimbali leen seen bopp ngeen ñëw ma dindi leen ci xaxaat yi dimbali leen seen bopp ngeen ñëw ma ñaanal leen boo leen ñëwee ma def leen ay borom xaalis boo leen ñëwee ma def leen ay nit ñu tedd boo leen ñëwee ma def leen nit ñu gudd fan boo leen ñëwee ma def leen nit ñu mucc fa tabaarakallaahu ñun suñu borom suturaal nañu jërëjëf ku baax ki joomeeti naa laay wax rek ndeysaan kon donc am na solo suñuy mbokki internet ñi surtout ñi nga xam ne yéen a nekk si diaspora bi ñi nga xam ne tamit da ngeen a bëgg a tukki bu ngeen déggee kàddu yi nga xam ne sëñ El Hadji Diop jot na ko jàllale fii nga xam ne moo ci Galsen Buzz donc daw si leen ngeen ñëw fekk si sëñ El Hadji Diop di la leen defal parce que ñun bu ñu déggee si ñi nga xam ne tey ji jot na ko waxee ñun dofuñu ñun xam nañ bu baax bi ak bu bon bi buñ seetee nit ki bu waxee dinañ xam ne kii nii am na fa mu waxee donc dañuy avancé ñu gis ne Coupe d'Afrique bi def nga ci lu rëy ñu jëm ci li nga xam ne moo di Coupe du monde bi sénégalais commencé naa am li nga xam ne moo di ay jafe-jafe Matar Ba Yankhoba Diattara coow loolu noonu noo ko dund. waaw Coupe d'Afrique dañ cee liggéey wax naa ko waxati ko dama cee ñaan suñu borom ñàkk ci sama alal ñàkk ci sama doole ñàkk ci sama xam-xam ñi ma dëkkal xam na ko ak yenn nit yi nga xamante ni ay yor nañ ay internet wax dama cee liggéey am solo bu ñu bëggee coupe du monde bi incha allah ñu indi ko ci Sénégal nee naa kii nekk fi ci fédération bi man xaw ma turam sax kii mujj fee ne nee naa ko na ma woo soxlaw ma mu fay ma ñaar dërëm soxlaw ma mu fay ma ñetti dërëm li ma koy wax mooy sarax ya may wax na koy def ci kàttanu suñu borom incha allahu taala ci kàttanu yàlla dinaa fexe ba coupe bi ñëw fii ndax ñaan ya ma fi defoon ba léegi yu ko raw a ngi fi nee naa war naa yóbbu équipe bi ba quart de finale te du jël bii ndax man ñi may liggéeyal ci football ak nit ñi ma xam nañ ni loolu du kaa ci man su ma la nee doo dugal ci camp yi ku baax ki doo ci dugal waaw yàlla may na ma lu mel noonu kon football suñu borom dañu cee dimbali ak lu dul football bu ñu ñëwee fii ala kulli an te man maay nit ki nga xamante ni man maay ñëw ci stade wax la bii camp yi di duggee man maay kii ñëw ci stade wax la yan moyens ñooy gañ match bi man maay ñëw ci stade wax la yan banc ngay toog pour gañ match bi ku tedd ki man maay ñëw ci stade wala ban temps la bii bi di dugg loolu man la ko yàlla may kon képp koo xamante ni bëgg nga réussir ci football wala kii bii nu mu tuddati ki nekk ci président fédération bi bu ma contacter dinaa ko teg ci yoon ndax match yi ñëwoon ci Coupe d'Afrique du ñu ne dañuy Sénégal day gagné kase de damay wax score yi deuxièmement damay wax heure bi Sénégal di dugal troisièmement damay wax ñaata lay dóor ala kulli alin lii mooy ñaan kon sunu borom moo ñu ko defal te lépp luy ñëwit ci réew mi sunu borom dañu koy wan
wax jee bari naan tararararararar waaye nag suñu borom mayent na te doomu aadama yi nit yi laa wax nit yi ndax yàlla sax ba muy wax dafa ne yaa ulul albaab borom xel yi laay waxal comme nit ñi am xel xam nañu ñun suñu borom dimbali nañu xam nañu suñu borom teral nañu ndax amul kilifa gu fiy wàcc fii te duñu ko gis ba fi kilifa gii mujjee wàcc fii nga xamante ne moo fi waañu bari ki dem ba may waaj a màggali lañ ma wan demam ak yeneen kon man fii lu fiy xew ci réew mi président ki kay doon xam naa ko coupe du monde bi buñ ko bëggee jël xam naa ni muy demee bu ma ko bëggee xam kan moo koy jël xam naa ko kon man ku tedd gi suñu borom dimbali na ma suturaal na ma kon képp ku bëgg suñu borom faj sa aajo kaay ma dimbali suñu borom faj ko fa tabaarakallaahu jërëjëf. moo ci diwaanu Mbour Serigne Abdoul Aziz Diop donc yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan contact yi dina jaar numéro dina gën a jaar ngeen daw si ñëw parce que sëñ bi ñu seet si borom daal ñu avancé tuuti xool mbirum troisième mandat bi coow li bari na ci lool Mimi Touré campagne bu mat sëkk Macky Sall génne ko teg na la coow loolu tamit ba nga ko yëg politique moom mooy politique damay jeexal wax Sénégalais yi ñoo ko dul comprendre ba keroog li nga xam ne bis bañ waaye politique jeexal wax baat politique boo ko tegee mooy naa fexe ba am li nga xamante ni moom laay wut nga dolli ci politique sain kon yaa ma gën a xam ñoom ñëpp ñi ci ëpp xam nga la ñu doon ku ci nekk seen intérêt bopp kon képp koo xamante ni yaa ngi ànd ak moom muy président te jàpp ni lii tey jii nii mën na koo ñàkk ci yow loolu amuñu ci yaay amuñu ci baay amuñu ci nijaay dañ lay wàcc ndax gore bëriwu ci ku gore amu ci ñoom ñu néew lañ bokk kon bu ko defee li ma leen doon wax laa leen di wax ay politique ak ay lépp nañ ko bàyyi xel te xam ni doomu aadama bi bisa ngi nii da ngay faatu kon lépp loo ciy def na nekk looy xam alal ji ñuy jël di ko dugal faneen ak faneen nit yàlla nañ ko jox doomu aadama yi ñu jariñoo ko dund gi seer na lekk gi kenn xamul ñaata lay jar pour nga mën a dund ak réew mu metti mi jeunesse si liggéeyuñ ñu jàppale ndaw yi ci loolu moo gën ñu nekk fële di wax ay wax yoo xamante ni amul bopp amul genn pour man loolu moo gën moo tax sama benn kilifa daraan wax ni jàngal na ma xam-xam kooku mësta nangoo ñaanal politicien du lekk alalam ndax boo waxee suñu politiciens yi la ca bare lañ lay jox moomuñu ko yow ci nga bokk sa morom ci la bokk loolu képp koo xamante ni yaa ngi faral di jëfandikoo seen xaalis bi nga xam ne mi ngi jóge ci nguur gi nga ne yow ab sëriñ nga dootoo am ijaaba ci sa diggante ak sa borom lépp loo ñaan yàlla mu bañ ndax dafay couper connexion bi dox ci sa diggante ak sa borom kon sëriñ yi nañuy bàyyi xel bul ne nit ki am na alal wala am na xaalis rek lu ma jox naay lekk xooluma nu mu demee ak fu mu jëlee kon képp kuy ñëw ci yow man bokk moo xam politicien ak lu mu mën a doon boo ñëwee dama lay conseillé ba yaa ngi xool sa digganteeg sa borom ba yaa ngi xool askan bi la yàlla dénk ndax kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'in nit ku ne sàmm la te sàmm bu ne yàlla dina la laaj nan nga doon sàmmee kon képp kuy ñëw ci man ak ndomba tànk boo mën a am lii laa lay dénk fa tabaarakallaahu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax waaye bu ñu ko bëggee xam nekkul loo xam ne damay toog ne dama koy xool pour mais bu ma ko bëggoon xam suba bu ma ko xoolee ma ne la diw mooy nekk président kii yor petaaw wala kii yor kurus kooku mooy wax ñu mën ko teggi mais man damay wax li nga xamante ni borom bi dogal na ko ku yàlla bind mën a koo teggi moo tax su may wax damay wax li yàlla dogal ba pare nga xamante ni ala kulli haal kenn mënu ci dara loolu laay wax su ma ko bëggoon a xam suba dama lay wax li ci yàlla dogal te bu boo sëriñ seeg ñëpp dem toogi noppalu te xam ni loolu mooy am waaye nag amaguma seen jot pour xool leen loolu kuy nekk président ak yooyu wax dëgg yàlla talaguma leen pour xool ko fa tabarakallahu jërëjëf te ni mi ngi dëkk bi bëgg a seede Ousmane Sonko ak Adji Sarr ni mu fa demee ànd nañ wala ànduñu ñeme yàlla nag fa la tàmbalee te yow nga nekkoon sa kër amoo baatin amoo xam-xamu baatin suñu borom mayu la yow li nga xam mooy pour wax ni ak sa analyser xel loolu mënta sori kon loolu bu amatee ak ku mu mën a doon muy Gabriel ku mu mën a doon dañuy tey ci yu mel noonu bu dul loolu fi muy mujjee mooy bett na ma yaakaaruma ko woon foogoon naa ko mooy kooku nga xamante ni mooy El Hadj Diouf nga xamante ni moom it moom maa ngi koy conseillé mu génn ci li mu ne ak na muy doxale ndax doxalin bu bon la bu teyee nga ànd ak kii suba nga ànd ak kële loolu du jukkoy jullit ni muy def da ngay nekk ciment tooy baa nga wow waaye kenn xamul foo féetee mais laa ji suñu baay boobu ñu ngi wax jikko jooju yàlla na yàlla dindi ko ci moom ala kulli alin fa tabarakallahu jërëjëf loolu dañuy wax muy réew mi bëri na da ngay gis koo xam ne dañ koy tuumaal ci viol tëj ko gis koo xamante ni day nekk ci place ñu koy xeex ngir bëgg ko fa jële gis koo xam ne dañ koy jële ci place ngir xeex ko waaye yooyu daf maa ñor ba nga xamante ni man bëgguma kuy néewal doole nit fii nit kuñ fi bëgg a tëj prison ci lu dul dëgg boo ma woowee expliqué ba mu leer sama nopp ku yàlla bind mënu laa tëj ki lay tëj da lay tëj rek faatu ak koo mën a doon da lay tëj dee kenn mënu laa tëj bu fekkee ku ñu tëj kaso ba pare ci kàddu borom déggante dañ lay jox dale boo xamante ni du ko def ci kaso bi day génn
sàkka boo ñëwee dama lay teg ci yoon ne la jour temps balaa jour temps dina génn ci kàttanu suñu borom amul ku werante waaye nag ci kaw mu bañ a def kaa boo xam ne moo ko tey maanaam mu rey nit ci rey yoo xamante ne yii rey ñu tayef la yii du ma ci jàppale doomu aadama ndax du ma fekk nit ku def ab naka su dul noonu mukk ma la ciy puus mais bu ma waxee wax lu dugg sama nopp bi ala kulli xaalin bu ma ko nangulee dama koy jox jour balaa jour nangam mu génn ki ñu jox convocation it bu la neexee dama lay wax demal nga ñëw teg ataaya di nga naan si léwal bi fii kenn mënu laa tëj ku si kàttanu yàlla kaaraange yi nit ñi maa ngi wax ni ngeen wut kaaraange bu baax a baax nit ñi maa ngi leen di wax ni dee leen saraxe képp koo xamante ne bëgg nga suñu borom teral la del saraxe képp koo xam ne bëgg nga suñu borom muccal la del saraxe képp ki nga xamante ni bëgg nga suñu borom aar la ci lépp loo xamante ni lu ñaaw la ak lu yàq del saraxe boole ceeg di sangatu boole ceeg di ñaanlu boo koy def suñu borom mën na laa dimbali waaye koo mën a doon te yii may wax ni sàmmonte woo ak moom ala kulli alin fi ngay mujjee mooy réccu rek ngay mujjee ndax ñett yi mënta ñàkk sangu saraxe suuru sikkar baa ñu suul la yaa ci tànn nag bu la neex fa tabarakallah di nuyu waa Sénégal di ñuy ñëpp di ñaan jàmm ak sutura ñëw bi ngeen fi ñëw yàlla na yàlla defal leen jàmm beneen yoon ala kulli alin boo fi ñëwee yàlla na gën a neex nii fa tabarakallah ñu ngi nuyu waa Sénégal di wax ku sa aajo nar a faju woo ma faj ko ci kàttanu suñu borom képp ki nga xamante ne yaa ngi sikk sàkka naan ñëw ak nii woo ngir yàlla jéggal naa la ngir yàlla demal fi nga jàpp ni foofu la sa aajo ji fajoo ak ñooñu ñoo xam ñoo man ngir yàlla yàlla na la yàlla puus foofu fa tabarakallahu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu